Seneinfo.net. dikkati naa loo ci mënti déggit ku aay ci réew mi Tribune yéene kaay ne ma ajee aay yéene kaay bi naan maan waaye du xam-xamam de moom aji ci boppam dañu koo coaché aji yaa mën nag yéene kaay bi dee média bi naan kon coaching bi daal ngir lan la woon ngir aji nag démb daal di choqué jury bi wax ay waxam yoo xam ne salte na ñaaw na critique yéene kaay naan ni ki démb daal la nga xam ni mooy ngor waaye tam la nga xam ni mooy wor ma moom la nit tàppet daal di dagg ci réew mi xam nga réewum Sénégal day réew moo xam ne wàllum awra nekk na loo xam ne deesul bëre luñ koy waxtaanee ci réew mi yéene kaay bi ne ma ba sax am ci couple yoo xam ne seeni waxtaan awra bokk ci moom te ñu ngi sëy démb nag aji xamal nañu ne fii ci réew mi moom lu waay neex léegi mën génne sa gémmiñ mu wax ko en direct sénégalais yépp di déglu aji saar di wax loo xam ne daanaka mbirum pornographie la las yéene kaay ne ko déet démb kay li am ci tribunal bu ndakaaru wàllum pornographie dëgg la l'info yéene kaay naan aji saar nekk fa di wax ay waxam daal naan maa ngi ko gis mu def dungu yoroon ñaari ngànnaay la xaw a dalal sama xel daal mooy garde du corps ànduma ak moom moo tax ma yore ngànnaay ca njeextalu massage ba may dem mu ne ma jeexagul jël ay loxoom dugal ko cey ñaareelu yoon wi aji ne fam ko jaarale doy na waar lool jébbal ma xaalis ngir ma jënd pilule du lendemain ndax duma wann lor aji saar naan ca Sweet Beauty am na massage tonifiant am na massage boo xam ne loxoo koy def am na sax wat lee fa yéene kaay naan man docteur Alfousseyni Gaye mi nga xam ne moo xool aji saar nee na bam ko xoolee day daanaka gisu ca wiyol waaye daal am na maniw yoo xam ne la ca nekkoon ma nga doon dund réew mi ko di jee naan maan aji daal dinay wax waxu ñaaw ni ki démb ca procès ba aji naan daf ne ma tëddal ba ma tëdd mu daal di may sàkku Ndeye Khady Ndiaye naan amul beneen masseuse ba Aïssata ba naan aji waxul dëgg docteur Alfousseynou Gaye naan ba ma xoolee aji saar ma ne gisuma benn agression ci moom source a naan man cam wax yaa ñaaw te salte wala la aji wax démb ci tribunal bi day ëpp na ay massage tonifiant ay nuuru massage 4 mai jacuzzi ay savonnage ak aji daal lu ne daana ko wax na ko démb wax yu ñaaw yoo xam ne aji xamle na ni nii la ko Ousmane Sonko daan violé le mandat yéene kaay naan man suite daal ñaaw tee fa am Walf Quotidien naan kon waaye tam ay wax yu dëgër ni ki démb ci tribunal ba laas yéene kaay naan bu ko kenn rafetal pornographie dëgg moo amoon ci tribunal ba le quotidien naan daanaka film X daal lan doon seetaan ni ki démb diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr ay wax yu ñaaw yu salte aji génnee ko ni ki démb tribune yéene kaay naan kon aji kala ko ce mën na wala sa wax yi ñaaw na wala le quotidien naan kon waaye Ndeye Khady ngi naan kon wax ji lu mu ñaaw du dëgg le Témoin yéene kaay naan démb daal aji nekk na star ci réew mi waaye staru film porno dëgg lañ gis aji saar nekk ko ni ki démb na mu doon expliquer digganteem ak Ousmane Sonko la nga xam ni moo am Sweet Beauty loolu daal ku ko dégg xam ni daal aji ab star la waaye ab staru maar day taali ñaaw na tribune yéene kaay naan kon aji dama ni ku la ko ce mën na ndax lañ ca jublu woon am nañ ko mooy choqué nga jury ba procureur daal di ciy xam ne ni fukki atu kaso la ñu bëgg ñu daan ko Ousmane Sonko juróomi at nag ñu daal di ko koy tëj moom Sonko ngir nag ger gi nga xam ne def na ko ndaw yi benn at ak ñaari million ñu daal di koy dàbbalil Sonko ngir menace de mort juróomi at ak ñaar fukki junni amende ñu jébbal ko Ndeye Khady Ndiaye ngir complicité am ci sàkku gi benn at ñu daal di koy daan Ndeye Khady Ndiaye ngir nag na mu doon dugalee ndaw yi ci jaay seen bopp tribune yéene kaay naan man aji nee na benn milliard bu teg juróomi téeméeri million loolee lay sàkku Ousmane Sonko jébbal ko juge bi naan kon man ni may ñu ba benn fan ci weeru juin bis boobee la ñuy xam fu wànnante di mujjee ki gëtam diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr l'évidence yéene kaay naan man ab procès criminel boo xam ne défense ba teewu fa Adji Sarr di wax dañ maa sàkku goo xam ne àndut ak benn preuve Ousmane Sonko yey bañ a dikk tribunal ni ki démb ndax nag gàcce la fa doon jëlee xale bu tuuti naan kon yaa ma bittër ñi yaa ma def lii yaa ma sàkkoo fii yaa ko defee nii yaa dugal say loxo fii l'évidence naan man Sonko yey bañ a ñëw wala tribune yéen a kaay naan kon aji sa coach sa mën wala ndax choqué nga démb jury ba choqué sénégalais yi yéen a kaay des médias bi naan man Adji Sarr ak Ndeye Khady Ndiaye daanaka xuloob robinet mbedd lañ ko def démb ca tribunal ba ku ne nag di xool sa morom bëtug waxoo dëgg di yekkante keteme lii ko di jeene ma Ndeye Khady Ndiaye ci boppam ni ki démb nag moo doon bayub sarax ba ñu bàyyi ko ca tribunal ba moom Ndeye Khady Ndiaye digganteem ak juge beeg procureur ak attekat yi Ndeye Khady ëmb ba 10 ku wax jox sa morom Ndeye Khady tontu ay avocat daal di budee Ndeye Khady Ndiaye daanaka mu dese atte ba las yéene kaay naan man du ay avocat Ndeye Khady Ndiaye kese de yu Ousmane Sonko yi dañoo daal di budee l'enquête ko di jee naan man fi mu ne daal procureur buñ ko toppee fukki atu kaso ci boppam la ñuy daan Ousmane Sonko leen
l'indépendant naan kon procès ba salté le regard yéen kaay naan kon weesu na salté la fa am ni ki démb ci tribunal bu Ndakaaru le peuple quotidien naan kon ay wax yu doy waar ay révélation yoo xam ne bu gën a ñaaw sa morom nga ni biye raw le témoin yéen kaay naan xanaa da ngeen maa déggul de aji kay démb nekk na staru porno fa yàllaahu tribune yéen kaay naan man fi mu ne dañoo tëb dal cib xal dese nañu beneen tëb ñun taskatu xibaar yi Serigne Saliou Gueye ci boppam daal dinañ koy teg garde à vue di ko toppee nag liggéeyu taskatu xibaar boo xam ne doonu ko waaye tam outrage à magistrat rédaction bu tribune yéen kaay naan kon njuumali dikkati na Serigne Saliou Gueye ñu jàpp ko jàppati beneen taskatu xibaar daal di koy teg garde à vue ca sûreté urbaine bu Ndakaaru Serigne Saliou Gueye ñu koy toppee ñett yi muy wax lu tegginewul magistrat liggéey métier boo xam ne doonoo ko di taskatu xibaar waaye tam complicité moom Serigne Saliou Gueye mi nga xam ne yemul ci taskatu xibaar patron de presse la daañu ko présenté procureur boo moytul ci waxtu yu ñu jëm tey Serigne Saliou mi ñu naan day liggéey taskatu xibaar te doonu ko doon correspondant média yu bëri ci réew mi le témoin ca Bambey laataa muy dikk Dakar wéyal métier tey kookee la ñuy xamal ne yow Serigne Saliou doo taskatu xibaar le témoin yéene kaay ne ko déet dañ ne ko amoo carte de presse kon doo taskatu xibaar rédaction bu Tribune yéene kaay naan kon kuy sang sa wujj doo set fi mu ne tardé gi mu tardé am carte de presse tax na nag ñu ne ko saraax ci mbir mi fas ci yéene jaare ngir indil ko ay jafe-jafe nan yaatal kaso yi koon ndax comme dañu ne ku am ñaar fukki at d'office da ngay am carte de presse Serigne Saliou def lu ëpp ñaar fukki at terewul nee nañ ko doo tasum xibaar nañu yaatal kaso bi xam ne ña fay dugg dana bari wala boobu le point yéene kaay mag may xamal ne réew mi la muy jax-jax diggante Rabat ak Cannes professeur Aliou Sow ma ngay jaay destination Sénégal te di wane jéego yi nga xam ne président Macky Sall mi ngi koy def dëgg-dëgg ci caada ak cosaan yéene kaay bi naan man sénégalais yi desuñ ca gannaaw film Banel ak Adama bu Sénégal ñu sélectionné ko ci Palme d'Or bi di wane ni dëgg-dëgg Sénégal mësta des gannaaw ci caada ak cosaan Tribune Sport naan man ak lu mën a am bu leen fàtte mondial U20 ba diggante Sénégal ak Israël lay doon sunu gaynde yu ndaw yi nag dañ leen dóor seen match bu njëkk tey jii ñu war a jéem a ut ndam ngir mën a am xel mu dal ne mën nañu wéy ci compétition bi ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.